a'udhu billah bismillah barakab Sëriñ Tuubaa mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu de nu seetaan ñi ngi leen nuyu bu baax a baax di leen siyaare di leen màggal rawatina ci weeru màggu tedd wi ñu nekk muy shahru ramadan al mubarak di weeru yërmande di weeru njëggal di weeru goral ca sawara ñu ngi ciy nuyu ñëpp di ci siyaare ñëpp di ci baalu xaq ñëpp di leen ci baalu xaq it te rafetlu ànd gi nga xam ne yéen nga koy ànd ak ñun ci waxtaan yi ngay amal ci koor gi ngir lépp rek lay wérante ci suñ biir ak jariñante noo ngi ndokkeelaan ñëpp ni ñu ko baaxoo rek ci waxtu wi baa yu ñëwee ñu indi wenn waxtaan mu gàtt boo xam ne dañ koy indi ngir laayante biir li ñu indi woon tey nag mooy rek ñu gën a tuubaat gën a delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala ndax weer la boo xamante ni ni ñu ko baaxoo waxee njëlbeen gi yërmaande la digg bi di njëggal daa mel ne nag fukki yu njëkk yi moom jàll na bañ toll ci digg bi te alxuraan nee na woon wa maa kaana allaahu li yu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana allaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun la fekk Muhammadu Rasulullaahi mu ngi seen biir rek am mbugal moom du wàcc ci yéen waaye li fekk yéen a ngi jéggalu di def istixfaar it ak mbugal du wàcc ci yéen kon war nañoo góorgóorluwaat bu baax a baax tuub donte ci weer yépp lañ la ware waaye weer wi moom da caa gën a yéemee di gën caa tawfeex nga tuubee tuub bu sell rek yàlla suñu borom dina nangu lépp te it dina la ko fulal moo tax fu ñu toll di soññee rek ci ñu gën a góorgóorluwaat ndax woor ni ñu ko waxee rawatina nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wax na ci hadiisul qudsi yi ne jëmmi koor gi moom moo koy fayal boppam maanaam du yebal kenn wala muy jox kenn mu koy fay moom ci boppam yàlla moo koy fay wax nañ ni it yowmal xiyaam am na bunt boo xamante ne aljanna ñi daan war rek ñoo cay jaare ku dellu ci Masaalikul Jinaan da nga gis sëñ bi doon ko fa jënjo kon koor bul ramadaan sax yeneen bis yi nga xam dañ ko taamu woor rek jullit bi fu mu toll rek war nañ góorgóorlu ci yooyu weeru koor wi nag nga xam ne moom day farata moom fu mu toll rek war nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax di gën a fóot xolam di gën a raxas xolam rawante na sikki yi nga xam ne dañuy nekk ci xol boofu jëm weer wi rek war naa cee góorgóorlu ba yii yëpp sikki bakkan yi taqoo moom yëpp rek mu fexe ba mu dañ ci moom ba set wicc fexe bu buy weer wi dem rek bàyyil ko fi ak laab ak leer ak xol bu ubbeeku bu leer naññ bu ma nekk borom loolu nag nit ki moo koy sàkkul boppam ndax bañ na rek damaa woor lekku ba naanu ma rek niñ ko waxee woon dépp lu la neex def lu la neex xalaat loolu ëpp naa xalaat a def kon daal ñi ngi leen dénkaat dénk suñu bopp ñu gën a yokk positif bi gën a yokk jaamu yàlla yi gën a yokk lu baax yi ci def yëpp ndax weer la woo xamante ne ni bu xasee jàll rek doo xam ba xam déwén dana la fi fekkaat kon nag jamono bi nga ci tollee rek li nga ci war a def ci lu baax lépp booy boo nga profité gaaw def ko waaw ni ñamalu foofu tey jégguluwaat bu baax a baax mbokk yi di taxawlu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu